salaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ci département Guédiawaye ca commune Sam Notaire Fat ñooñee di OIS kuréel googee kat ci 8 mars bi amal nañu pap lël fas yéene sargal jigéen ñi waaye nag yooyee jigéen gën a yaatal loole di OIS kookee di Babacar Ngaraaf Mbaye yëkkati kaddu gën a waxtaan ci naka lañ mën a gën a yaatale lii di OIS njàng mi fi mu nekk tage tembe ak lii di mbënd mi di wax ni kat demu gaal gi metti na lool kookee di jigéen ju man góor ñu gën ko xam ci Adja moom di présidente boobee yëkkati nay kaddu ci wax taxawaay ci jigéen ci société bi luñ def lu dul teewlu kaddu yëpp ci taxu si ci micro Bafal ma ñu fa teewal. Prière pour l'ouverture, la bonne tenue et la neex tenue de cette séance. Adjara. Rahmaani rahim waaye ñu tëjee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp lu ñu bëgg ci bis bi yàlla ñu ko yàlla defal ci lu baax lépp luñ ci ragal tamit yàlla ñu ko yàlla dàqal waa ñu def fatiha ak salaatu ala nabi bu ko defee ñu tàmbali ñaan bi. Pour entamer dañuy jox la parole à une dame que je connais bien, une dame que j'estime bien, une belle dame de teint noir comme moi, celle qui est présente, celle qui est présidente et présente, celle qui est représentante et bien représentée. Je veux dire, je veux dire la présidente de la session féminine de l'OIS, je veux dire Adjaratou Fatou Top. Madame Dia, je demande plus d'applaudissements pour madame. Quelque part pour la présidente. Quelque part pour la présidente. Les honorables invités, chers camarades, cette journée commémorera la cérémonie de la Journée internationale des femmes constitue une opportunité de sensibilisation, d'action et de solidarité. C'est aussi l'occasion pour nous de rendre un hommage mérité pour son parcours positif et son engagement indéfectible à l'endroit du syndicat. Monsieur Mouba, ces mots ne suffisent pas pour vous exprimer nos remerciements à la hauteur de votre mérite. Mesdames et messieurs, cet homme a toujours été comme un solide timonier à la barre de ce navire. Il a magnifiquement vogué pendant tant d'années vers un rivage de fierté. Cette fierté légitime qui éclaire le front de beaucoup de personnes ici présentes et toute entière, car vous n'avez cessé de vous surpasser jour et nuit pour solutionner les problèmes de nos camarades ponctuels. Alors, à l'avancée de cette cérémonie, j'ai donné la parole à un grand homme qui est mon époux, qui m'est méconnaissable, alors qu'il est mon époux, un grand homme qui a longtemps œuvré pour l'OIS, l'Organisation des instituteurs du Sénégal, un grand homme qui était depuis 2001 le secrétaire administratif de l'OIS du temps de Youssou Touré. Alors cet homme-là,
bien qu'il est mon chéri te xamuma dama la koy jaay chéri alors damay taxaw tuuti parce que ku jàppale jigéen ñi la il a beaucoup œuvré pour la cellule féminine étant garçon mënoon na œuvrer dans le mix je veux dire les hommes et les femmes mais lui il s'accentue sur la cellule féminine alors fu jigéen toll xeeb na ko si aujourd'hui certaines d'entre nous sont enseignantes c'est grâce à cet grand homme-là c'est le président sortant mais aussi c'est le président d'honneur il est aussi l'invité d'honneur de cette cérémonie je veux dire monsieur Hamadou Ba lépp li ngeen wax ci lu baax ci yéen rek a baax te yàlla dafa def encore une fois ndax ñun lu ñuy def ak lu ñuy wax ak lu ñuy jëf dañ ko gëm nañ ni Babacar Mbaye Ngaraaf mi toog ak équipe bu bees bii ngànk syndicat bi incha allahu rabbi dinañu yóbbu syndicat bi firaw suñu njort am nañ ci yaakaar te incha allah yàlla du tas yaakaar boobu soobee yàlla bon su loolu wéyee kontaan ci yéen vous êtes toujours resté égal à vous-même te loolu mooy charme OIS c'est vrai bëriwuñu trop mais à l'OIS il y a des hommes et des femmes de qualité loolu mooy suñu marque loolu mooy suñu marque su loolu wéyee nous sommes en train de fêter le 8 mars ci tënk rek ñu wax leen li indi 8 mars bi c'est important parce que aussi pour fêter quelque chose da nga ko war a xam lan moo indi le 8 mars suñu paree ci loolu te loolu yëpp ay tënk la suñu paree ci loolu ñu wax tuuti ci thème bi 8 mars lu ko indi benn dame elle est allemande la prononciation nag je ne la garantis pas elle s'appelle Clara bi moom leer nag je prononce ça très très bien mais elle s'appelle Clara Zetkin Z bi ñu ngi koy bindee ZETKIN Zetkin moom allemande boobu daanaka moo njëkk a porté mbiru jigéen ñi et moom xeex bu mu doon xeex boobu sax amuloon date mais elle a travaillé pour que ñu internationaliser xeex boobu et comme c'était une allemande et elle était également une communiste waa IRSS jafandu ci loolu ñoom ñoo créé la journée du 8 mars c'est-à-dire c'est l'Union soviétique qui a décrété la journée internationale du 8 mars Union soviétique la génne seen xeex lan la woon te moo ñoom bi URSS waaye URSS di ko jàppale 8 mars dafa dajeeg jour boobu à New York les femmes américaines di xeex pour que jigéen mën a am droit de vote pour que également jigéen ñi booba les heures de travail dafa bari woon jigéen ñi seen xeex xam nga déjà suñu ne jigéen mën na tax liggéey pendant 10 heures donc elles allaient au-delà de 10 heures par jour ñu ne au moins nañ leen ko wàññi donc xeex bi loolu la woon fexe ñu am journalièrement 10 heures de travail mais également am le droit de vote ensuite yu bari topp ci la question de la maternité la question et loolu malheureusement suñu jigéen ñi war nañ ci gën a taxaw et mooy mais pourquoi pas fexe suñu entreprise yi ñu mën a am ay espace yoo xam ne yow soo ñibbisee du congé de maternité fekk da nga fa mën a dénkaane sa doom fekk c'est dans l'entreprise heure bu nampal jotee nga dem nampal ko les 5 minutes et les 10 minutes que tu prends pour nga nampal ko après nga jël sa liggéey je pense que c'est important en tout cas dans les pays occidentaux les gens sont dans ça ñun aussi yaakaar nañ ni c'est un plaidoyer c'est un combat que nos dames doivent porter pour que vraiment suñu doom yi ñu gën leen a mën a yar bu baax a baax parce que aussi su dee am nga doom wasin gu bees nga bëgg xale bi parce que toute la journée du la gis at bi lu ma la ciy gis sax soo ko à part les grandes vacances bien sûr li dañ koy lim
loolu baaxul par rapport ak relation bi am diggante yaay ak doom, c'est important. Donc 8 mars en vérité looloo ko indi ci tënk. Seen thème bi émigration clandestine, déperdition scolaire, rôle et mission de la femme pour juguler ces fléaux. Man yaakaar naa ni ñaar yëpp mën nañ ko boole mu nekk benn émigration clandestine. Pourquoi xale yi di émigrer? C'est important. te loolu day retrouver le système éducatif sénégalais parce que tey jii xale yi su ñu amoon formation bi ci war ñu bañ a rek focaliser wu ci enseignement général fekkee c'est-à-dire on doit mettre le focus sur l'enseignement professionnel, Moussa nga xam ne xale bi du day avoir une tête pleine rek mais au-delà de cette tête pleine là day mën a day am métier day am liggéey loolu dina permettre ce qu'on appelle l'employabilité des jeunes xale yi dinañ mën a même su leen non seulement suñuy entreprise ak suñuy industrie dañu am un personnel de qualifié mais xale yooyu même suñu amul entreprise bu amuñu état bu leen jël dinañ am ay jumtukaay pour faire dans l'auto-emploi ñu créer seen société yu ndaw di ci liggéey donc tout revient à l'éducation et à la formation. Donc il est important que nous puissions repenser notre système éducatif. Foog nga xoolaat ko xale yi liggéeyatuñu dañuy jàng presque tu fais presque 20 ans dans le système 20 ans nga génn mënoo def dara. Tu as perdu du temps inutilement donc loolu yaakaar naa dañ ko war a seetaat. Dañ leen di encourager parce que je sais qu'il y a des chemins devant vous dañ leen di encourager encore une fois merci beaucoup kontaan nañu bu baax a baax. Merci EG sortant. Merci. Merci notre invité d'honneur. Merci. Vos mots. Merci. Vos mots. Merci. Ont bien vérifié ce que j'avais dit à l'avance pour vous présenter. Déjà parle du mix homme garçon. Merci. Mais vous parlez de la femme. Merci, merci. Les gens parlent du mix. Vous parlez de la persévérance de la femme. Merci beaucoup. Alors, je vais vous présenter le président parce que devant un grand homme, il y a derrière un grand homme, il y a une grande femme. Merci. Ah, mais derrière un grand homme, il y a une grande femme. Merci. Alors, nous avons nos hommes ici qui nous ont bien représentés. Merci. Qui sont venus ici magnifier la journée. Merci. Je veux dire monsieur Ndaw, notre conférencier. C'est ça. C'est ça. Kontaan naa trop gisaat ko. Merci. Mais cadre bi ñu boole tey. c'est un cadre syndical. mu nekk EG buy dund. mu yàgg a xeex ci syndicat bi. mu nekk kenn ñu am confiance pour jox ko. il n'était pas le seul. L'OIS n'est pas un petit syndicat. Il n'y a pas moins de 3 syndicats aujourd'hui nés de l'OIS de 2001. Je les prends en témoin. Donc, si vous êtes là aujourd'hui, c'est parce que am na confiance jeune. Jeunes enseignants, mais surtout am na confiance jeune femme. Et j'ai pour la part. Merci. C'est vraiment les bons morceaux et surtout au bon moment. Je ne sais même pas arrêter où commencer. Tellement j'étais ému à l'entente des discours de Madame la Présidente, bu Hamidou ak aussi moom dafa nekk sama sœur nekk sama chérie moom lañu lu ñu boole woon tey mën naa seede ni fa ñu bokkoon la ma nga xamoon ci cawarte ak engagement laa gisaat fii kon xam naa ni soo ko gën a exploité rek mën na gën a amal njëriñ syndicat OIS et à travers elle aussi loolu laa gis ci daam yi fi nekk yoo xam ni sont de longue connaissance ñoom may jóg ñi ñëpp rek quoi incha allah donc je disais que wax ji moom mën na sax bañ a bari tellement que li ñu waroon na wax ñi ñu jiitu wax nañ ko d'une manière bu dàq sax te gën a leer ni ñuy waxee damay jël rek discours madame la présidente si vraiment on devrait la remercier pour toutes les bonnes actions qu'elle est en train de mener pour la promotion je ne dis même pas de la gente féminine mais de toute l'organisation on passerait la nuit yéen aussi bu fekkoon ni seen baax ak seen cawarte dañu war chaque fois di ko seede une journée ne suffirait pas même sax une semaine ne suffirait pas peut-être on allait s'offrir un colloque
d'1 mois de 2 mois pour wax ku nekk ci moom baax ki gis ci moom ak sawarte gis ci moom. Madame la présidente dans son discours wala sax son discours laay wax ba nga ko seetlu dafa accéder rek ci 4 points. benn bi ci njëkk jël na en charge préoccupation Hamidou muy moment bi moo ko wax si reprendre ses mots dafa ñëw sur le sens de la journée et elle a demandé à ce que ñu saisir ko comme opportunité pour mën a def un diagnostic objectif de notre organisation, ce qui va nous permettre de dégager de nouvelles perspectives fii lañ jógee fan lañ bëgg jëm nan lañ ciy demee. Kon le double défi a été pris en charge ci journée bi muy lan certes c'est une fête, c'est un moment de retrouvailles pour collaborer li Hamidou wax ne c'est une famille ñuy rencontre mënta ñàkk day am nag soit ñuy rencontre ci ay moments yu neex xewu bànneex wala ñu rencontre ci xewu naqar yàlla nañ ci yàlla muccal su mënta ñàkk yàlla nay néew mais ñun ñëpp en famille dañuy toog gisee soit dañu am ngénte mbaa dañu am takk mbaa dañu am tuuti ñu gisee wala safaan am ñu dajaloo kon yéen soo dajaloo fii ci xewu bànneex aussi faaw ngeen di fi feet moo tax ma bëgg lool bu ñu gis sànce yu rafet yi macha allah ak kanam yu rafet yi yéen moom xamaa ne moom ku sa jëkkër nappoon boo ñëwee da gën a nopp tellement vous êtes venu très belle dans cette journée là xoolal ci jekk yi xoolal jekk musóor yi xam nga yéen bëgg nañu gars yi yemu leen ci ngeen di def dunduñu feet c'est-à-dire feet noonu la kaf ree foo fecc lu am solo la waaye président wax ni nañu saisir fête bi le projet que nous offre ñu def ko un moment fort de réflexion pour ñu permettre ñu mën a diagnostiquer c'est-à-dire une étude objective suñu situation et en fonction des nouvelles perspectives ñu xam léegi nag nan la ñuy atteindre objectifs yu bees yi loolu nit kese mënu ko nit ku yeewu moo ko mën kon am ngeen am ni loolu seedal ci am ngeen présidente bu yeewu macha allah mu yokkaat ci ni beneen bi hommage la bu mu defal le camarade secrétaire général Hamidou Ba aujourd'hui président d'honneur daf ñu ko dimbalee parce que encore une fois daf ñoo war ñun ñëpp te moom mu defal ñu ko def ko suñu tur kon wàcce nañu loolu te sax jàpp naa ni mu ko defee sax moo dàq ñu ni ko doon defee quel que soit idée yi ñu am quel que soit projet yi ñu am bu fekkee amuñu force de frappe boo xam ne dañu wàllu syndicat doole buy tax nguur gi mën ñëw déglu dañuy nekk ay philosophe rek ëllëg ñuy fàttali ko mi ñuy fàttali ko ci barab maa ni ñu fàttaloo xëy na 100% wala keneen loolu nag li koy maye du lu ñuy luxus wax nañ ko ci communication bénéfice lu mën a nekk la parce que tey jii nguur gi ñi muy waxal ba lu mu wax ñu def ko ëppale wu ñu lenn lu dul doole doole yu luxus suñu ko dee dañ ko liggéey rek il faut aller sur le terrain parler aux enseignants avec un discours convaincant qui ne manque pas à l'OIS. Et je suis persuadé jël naa exemple bis ni ku ci nekk ci yéen bi ñuy def par exemple la SCOFI c'était un rêve pour ne pas dire une utopie pour certains idéalistes mais l'expérience a montré que ni bi ñu jigéen ñu songee dañu réussir SCOFI ba tey sax dans certaines écoles xale yu jigéen ñay jàng ñoom xale yu góor yi jàng te jàpp naa ni boobu défi boobu gënoon a diis pour vous dire que ñun ñëpp yéen particulièrement les femmes su ngeen taxawee temm ci ni ñun war nañu mën a def de l'OIS un syndicat très fort wallaay léegi ñu réussir ko incha allah. cette parenthèse mu ko permet moo ko te remercier wu ma certains d'entre vous mën naa ci lim ku mel ni Emma ñàkkul ñeneen ñoo xam ni wax dëgg yàlla presque saa ba ngeen jógee 2 3 jours une semaine au maximum dina la woo soit envoyé la benn ca wala mu boole la ak kenn ba ma Emma dama ko sa mujj yërëm day campagne Thiès campagne Kaolack campagne fu ne damay jox rek mu envoyé ma ay numéro ni ma wóor gi su doon ba EG ba boo ko diw su ma woo diw ni ma moom bëgg naa damay ñëw dinaa ñëw bokk UES envoyé nañ la Cekop wala envoyé nañ ma la mettre en rapport avec Amath te xam naa ni noonu la ñeneen ñi di def exemple laa mën a jël parce que exemple am laa gën a tudd donc pour dire que ni am naa yaakaar ni ñun li enseignants yi bëgg enseignantes yi bëgg ko mën nañ leen ko indil waaye nag seen borom kër yi ni ngeen leen bëgg su ngeen joxul dépense bu dee mu leen doxul ceeb bi ñu bëgg ça la vérité également voilà mën ngeen a sawar mën ngeen a wér mën ngeen lépp mais li nga bëgg dafay fekk nga am moyen yoo ko mënee
enseignants yi ñoo ñu war a jox moyens yu ñu leen xeexale moyens nag mooy lan mais ñu adhéré syndicat yi. j'ai dit une fois à Amath et loolu sax je sais pas attaqué EG pour le dire dama naa ko wax Hamidou chaque fois que ni ngeen baal ma ci kàddu gi pour man di gérer kaaw yeneen camarades yi mun naa ko tuddee fumisterie syndicale non parce que bu ñuy dem di gérer ay cas ñiy dem di gérer cas yi dañuy am déplacement dañuy jël oto dem dañuy fay ci seen temps fay ci seen énergie bu ñu demee dinañ bàyyi ci siège bi ay cas yoo xam ne kaawu syndicat bi la ñu dem di ko toppatool ñeneen def naa du seetaane la balaa ngay laax jaay da ngay laax lekk c'est-à-dire que nit ñi mënuñu ñu bañ a wóolu dem nekk feneen après ñu déglu seen i yëf. certes ma jàkkaarloo mooy c'est une manière de faire de la propagande mais jàpp moo ne yéen seen i kër yi di nga ñu toog añ yeneen i kër te bàyyi seen kër yi ay bu seen borom kër yi na bee waaye bu ñu leen jàppee jox leen seen dafa togal ko ñeneen di ngeen xam ne lépp dëgg la donc on doit s'occuper des cas de notre syndicat donc c'est pour dire que ni li ñu bëgg xeexal enseignants yi améliorer seen conditions de vie ce qui est très possible te amuñu jumtukaay aussi duñ ko mën su ngeen waxtaanee ak ñoom ci dëgg fu la fayda ragal naa ni dinañ bokk dinañ ñëw bi ngeen jëlee sas bi madame Touré jël léegi muy Bamba Dieng une icône du syndicat ñu ko gis te xamaa ne bu demee léegi ni ko bu ñaar mën na ko ndax ñun ñëpp suñu jabar yi ñu jëm en général xam nga man bokk xamaa ne bari naa ci mën lu jëpp seen jabar yi waxee guddi rek ñoom waa d'accord amul problème Ablaye Dieye ma ci la bokk je le remercie au passage c'est un ami qui était au CES abattu un grand travail au niveau de Saint-Louis depuis un certain temps il a décidé de venir nous rejoindre ñëw jàppale ñu en tant que mais jàppale ñu aussi à partir du combat que nous menons parce que xam nañ c'est un combat bu am solo pour enseignants yi. kon nag madame la présidente jeexalee mooy exprimer na ay doléances si on peut les appeler ainsi ou une revendication légitime mooy plus de responsabilité à la section féminine. am na loo xam ni waxtaane woon nañu ko kër ba ñu gisee kër ga je l'ai dit te Hamidou mi sax nekkoon na ci boobu dynamique avant muy dem yàlla def mu dem kon continuité lay nekk di dégg Sénégal lu ñu am bariwul mais lu ñu am lu mu bariwul lu mu bari mbaa lu mu néew loo xam ne attan na ko man de mënuma ko parce que soo ko am soo ko defee dañ naan la de manière statutaire mënoo ko am justification ndax bu ñu demoon léegi ñu ne nañ convoqué le bureau exécutif national maa nañ xaar congrès pour daal ni léegi chaque fin du mois nañuy jox famille x francs nañuy jël en charge entièrement wala partiellement sax xëy na dépenses yi famille di supporter pour seen activités yi xëy na temps bi mën na yéex balaa ñu koy def wala sax avec les risques nga def ko gaa yi rejeté ko moo tax ci bi di am madame la présidente de sa délégation que am na loo xam man kenn mënu ma jëy si ndax maa ko moom Sénégal daf maa amel transport amel ma carburant amal ma téléphone man loolu nag mu nekk 50 francs wala 1000 francs wala 100 francs mën naa saa bu ñoo ko jox mën a jënd naa féetal leen waaye nag dafay nekk aussi ay résultats tamit parce que nag bëgguma gaa yi xas ma la daal waaw pourtant day ñii ñu defal lii gisuñu loolu ñu def ci ban jeexital la am ndax gisuñu dara ñu yokk ci syndicat bi parce que ànd nag su dee ànd na la surtout wax dëgg lay dem donc madame la présidente soyez rassurée que le bureau national au nom duquel je vais prononcer du ñu am benn jafe-jafe ci accompagner leen ci lépp loo xam ne gën nga ko tamit njariñal syndicat bi bu ci topp mooy tey dañu woon dañuy def fête bi fii année bii nii waaye yeneen année yi une proposition qui nous est venue de vous muy nañ ko décentraliser pour permettre aux autres femmes de se sentir impliquées dans la gestion et la marche du syndicat parce que nit a bindoo noonu nit ma bindoo noonu il faut éviter de donner l'impression que la section féminine se limite à Dakar bon nombre de femmes dañuy nekk dans les départements di abattre un travail titanesque quelquefois même avec des risques dans les déplacements yoo xam ne sax góob bi duñu ko jël je peux penser à Aminata Baldé bu au Kolda ay ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne vraiment da ngay toog si li lay woo di gis ñi ngi liggéey woo la envoyé ko Samira ñooñu ñëpp vraiment maa ngi koy wax keroog Mbour ay dëkk yi ak nen autre là aussi xarit baax elles sont nombreuses ku leen juum mais en fait damay jox exemple comme ça rek quoi
yeneen année yi di ñëw ñu jàpp ni léegi nag incha allah yéen waa Dakar yéen war di fekkee nag bu teyee ñoo nañu def xëy na mu ngi dem par département mais au moins ñu koy def à défaut li ñu ko sax mooy par région wala à défaut ñu koy def par zone tey bu ñu nee nañuy boole l'axe sud xëy na waa Ziguinchor waa Kolda waa Sédhiou dajaloo quelque part là-bas mooy gën a yomb ci ñoom ñuy ñëw Dakar war naa mën a jaral Dakar bu ñëpp mun dem aussi ngeen def délégation dem fa beneen yoon ñooy nañ def axe xëy na Saint-Louis Louga Matam beneen yoon ñooy nañ def le centre xëy na Diourbel Kaolack et autres donc ñu xam ne daal yeneen année yi incha allah bëgg nañu 8 mars bi ñu koy defee et feneen di jeexal rek ci sant aussi idée bi ngeen am ba def ko le 9 mars parce que ñun on célèbre le 8 mars bu nekk journée internationale des femmes mais en réalité ñun Sénégal 9 mars la ñu war a def les exemples ne manquent pas bi ci gën a ndaw rek mooy l'histoire boo xam ne nous enseignons à nos élèves avec les femmes de Nder et autres jigéen ñoo xam ne seen jàmbaar a tax ñu préféré ñoom sax sauvegarde la dignité et l'honneur que ñuy rendre sa nekk ay esclave loolu dañu war di magnifier di ko jàngal suñu doon yi la muy jur mooy ñu xam ne ñoom quelque saa fi ñu nekk seen honneur ak seen dignité moo leen war a gënal yenn ngon yi pourtant ñoom dañu leen saxay du bon ay naar leen bëgg rek ñu xam ne bu ñu leen jàpp dañu leen baa ñu jàpp leen jàmm waaye ñu préféré dee kon comme ñoom leen armée di wax ñoom ñoo ko njëkk a wax on ne tue on ne déshonore pas loolu jigéen ñi ko ñu ko wax fii Sénégal ndax ñoom ñoo ko njëkk a def les femmes ont toujours été présentes dans les combats jàng nañu dee jàngale ñun ñëpp histoire ñoom Aline Sitoé Diatta ki mooy paapaatale léegi data yàlla ay ñeneen loo xam ne yàggul histoire yu récente dañuy fay gis ay jigéen dañuy fay ñi nekk ay ministre tey ñi nekk ay premier ministre ñi nekk ay leneen wax naa ko un jour ici en réunion yi ba muy bànneex bi ma gën a mën a am bokk na suñu demoon teg di fi jóge ma gis ni kat syndicat bi wax dëgg yàlla am nañ fi ay jigéen ñoo xam nañ concrètement je ne dis pas dans le discours mais dans les faits seen famille war nañ ñu ne ay jigéen yu mën góor lañu on est entre frères et sœurs on peut ne pas se cacher c'est une vérité góor ñaa ngi tabax ay kër jigéen ñi war nañu mën tabax ay kër moo tax wax naa ko un jour à Amath ne naa ko il faut qu'on fasse maintenant une discrimination positive au profit des femmes ci wàllu coopérative d'habitat yi xam naa ni ñu ci baree bari sax talutuñu njàng pour def ñu concours xam naa ñu ci bari dañoo mel ni man dañuy am temps dañuy temps xarimat la ñuy am waaye sax ñu choisir xarimat pour madame la présidente bu ñu yem rek ci ngeen toog di gisee nii war ngeen mën di am ay séminaire ay atelier de renforcement de capacité am ay ressources additionnelles salaire jàngalekat yi bariwut li ngeen bëgg leen war bari na salaire bi daa barke rek waaye li war enseignants yi daa bari te li ñu bëgg li ñu mën bariwul moo tax ngay gis ñii di wuti ay kalandoo def xarmat ñii def ay cours de pour xarmat ñii di ma dam boo joxoon benn bis ñii di jaayee xar ñii di def lu nekk rek parce que mënuñu ñaani feneen te mënuñu aussi di perdre seen dignité ay ñoom ñëpp ay garbi lañu donc nag loolu encore une fois je vous le dis non pas en tant que EG mais en tant que frère je vous connais extrêmement intelligent la plupart d'entre vous macha allah bu ngeen amoon temps consacré aussi da ngeen di jàng nekk ay gouverneur ak ay préfet mais temps bi mayoo ko xam leen mati coopérative bi ci des ñu ngi leen xool lu ñu ci mën renforcement de capacité seen bopp ñu ngi jégalu ci wax ji gudd na loolu waaye mënuma jeexal te remercier wu ma ñëpp ñi nga xam dina ñëw tey accompagner ñu pour ñu mën a accompagner leen yéen excusez-moi la répétition ci seen fête bi présence ñi ma ci gën a neex nag yëpp neex na mais ñi ma ci gën a neex wax dëgg yàlla mooy Moussa mii pourquoi parce que Moussa dafa feebar naa day fii mais lii mu def maanaam bëgg syndicat rek moo ko mën a justifier amul leneen il a consenti un sacrifice énorme mérité la am dem na ma dem noonu mënut a bañ a ñëw parce que d'abord thème bi mais ensuite que mënut a bañ a ñëw ànd ak yéen wétali leen loolu moo ngeen tàcc ko bu baax a baax loolu ci bëgg keneen ki mooy mon frère Dia c'est Dia Dia dañu ko jiital ah. waaw mais dans tous les cas xam naa ne parce que ku xool sa bopp rek di nga xam ñëpp ñàkk nañ jot mais je sais que son agenda ne lui permet même pas d'être là. non tout à fait tout à fait. mais ndeysaan bañ ngeen wét bëgg accompagner lan tax na mu dagg ay yitteem bàyyi activité yu bare bare pour ñu nekk fii ki may jeexal nag sans fàtte ñeneen ñi wax naa ñëpp baas moom boo tuddee jafe tudd nga ko dana ko moom
ba aussi ñu ko jiital na bas ñu ko jiital Ablaye Dieye mi wax naa ko sànq dama koy waxaat parce que yàlla xam na ni amoon sa jot tey même mën nañoo Cheikh bi daa ñëw ñu ànd dem te xam naa li mu mën a indi syndicat bi Ablaye ma ci profité aussi au nom de l'OIS de le souhaiter la bienvenue xam naa say capacité te xam naa ni tu peux encore servir à l'école sénégalaise à travers l'OIS ndax dina bari yu naqari enseignant yoo xam ne bu ñëwee ñu ànd dañu mën a yokk suñu doole donc que la fête soit très belle Moussa encore une fois merci madame l'animatrice Insi. suñu jabar ji elle doit se présenter. waaw ñu ngi remercier ñëpp xam naa ne après na bàyyi Moussa mu introduire thème bi di ñàkk ne am ci war a. Vous présenter mes plates excuses pour vous avoir fait attendre, mais c'est des problèmes de santé qui sont indépendants de ma volonté parce que je souffre d'une sciatique. Qui plus est, j'habite un peu loin, à la périphérie, plus précisément à Diamniadio, d'où en fait je vis depuis 4 ans avec ma famille. Damay wax ne sujet bi ñu jox c'est un sujet bi nga xam ne je pense que lu ma leen defal exposé maanaam day nekk un échange en fait ce sera de l'interaction parce que drame la bi nga xam ne ku mu laalul directement ce drame a eu des effets, ce qu'on appelle des effets collatéraux parce que quand on a une victime collatérale maanaam sa benn xarit bu mbokk ci par ricochet on est une victime collatérale. C'est un drame national bi nga xam ne on ne peut pas se mettre à côté de mon problème et j'aime rappeler la fameuse boutade de Hugo lorsqu'il dit ceux qui vivent sont ceux qui luttent, les autres je les plains. Et quand vous faites une restriction de sa pensée, vous êtes dans l'erreur. Il faut l'élargir dans bien des domaines. Parce que le combat aujourd'hui au Sénégal, c'est un combat économique, c'est un combat politique, c'est un combat éducatif, c'est un combat social, c'est un combat de divers ordres. Parce que aujourd'hui le pays est un grand point d'interrogation. Et ce point d'interrogation, moi je le fragmente pour en arriver à notre sujet. Immigration clandestine, déperdition scolaire, d'abord avant d'entrer dans le sujet. Et j'aimerais bien vous poser la question qui est la suivante. Qu'est-ce que l'immigration clandestine? On ne peut pas parler d'une chose qu'on ne connaît pas. Il faut que quelqu'un me dise, dans l'assistance, quelle est l'immigration clandestine? bu jaarul yoon lu tax jaarul yoon parce que awuñ fu ñu war a aw maanaam bu dee loo war a yëg avion la yoroo passeport loolu déjà jaarul yoon wala beneen tukki la bi nga xam ne amoo visa dañ koy tere moo tax mu nekk lu clandestin rek légal y a pas la légalité et nous y reviendrons. La déperdition scolaire, j'aimerais savoir ce qu'elle est. Qu'est-ce qu'on entend par déperdition scolaire? Déperdition. Ensuite, on y rajoute l'épithète scolaire. Mooy ñàng bu yàqu. Mais ñàng du yàqu. mooy ñàng bu yàqu wala ñàng bu antul. mais ñàng boobu antul parce que dafa warul antu mais parce que tout EG wax na ko sànq ñi waroon jàpp ñoo ci jàpp. parce que les gens ils confondent deux intelligences. L'intelligence qui est la chose la mieux partagée et l'intelligence manuelle. On a dans nos classes de futurs industriels en termes de fabrication de chaussures. En termes de fabrication de tel ou de tel ou de tel. Mais on pense que l'intelligence, c'est quoi? C'est cet individu qui réussit aux différents examens certificatifs, l'entrée en 6e,
le BFM, le bac, la maîtrise, après il est enseignant ou bien il est ingénieur. Non. Ça, c'est de l'intelligence tout court. Moi, je dis qu'il faut qu'on essaie d'être un peu plus englobant. Madame, j'ai l'intelligence. Parce que dans nos classes, il y a ces élèves forts en dessin. Il faut qu'on crée une filière dessin pour permettre à ces élèves-là, plus tard, de combiner ça à l'architecture et à l'urbanisme pour être un bon urbaniste. Il y en a beaucoup d'intelligence dans nos classes, mais on les néglige. Pour quelle raison? Parfois, c'est de façon consciente ou inconsciente. Maintenant, ce qu'on aurait voulu savoir, face à ces deux problématiques, face à ces deux fléaux, lan moo war a doon seen taxawaay ak lan ngeen war a sasoo yéen enseignants ñu jigéen ñi pour mën a xeex jafe-jafe boobu nga xam ne lëmbee na réew mi loolu mooy problème bi comme xam nañ li ñu bëgg a waxtaanee lan la xam lu ko indi at lan lay nasaxal at nan la ñuy def ba faj ko day yomb cerner les causes, les conséquences et les solutions. On ne peut pas cerner toutes les causes. Parce qu'il y a des causes apparentes, il y a des causes qui sont diffuses. Mais mën nañ ci jukki génne naa ci juróom su ma génne juróom bu ma nee li ma xalaat dañ na ku xalaat mën ma dolli ma jël dama jàpp bi ko njëkk mooy ndóol pauvreté benn vulnérabilité sociale maanaam nga ndóol boole ci am ay jafe-jafe nit mën a ndóol sax mën ci génn mais da nga ndóol boole ci ay jafe-jafe maanaam yow teewoo si dara c'est-à-dire avenir bi dafa sombre du ñàng du métier du dara location doo ko mën déjà li ngay xëyee sax suba pour reer añee ko amagoo ko loolu mooy vulnérabilité sociale te vulnérabilité sociale maanaam lu pérenne la. Deuxième chose au troisième chose bi sonal mooy les pesanteurs sociales et parmi les pesanteurs sociales maanaam ce que j'appelle l'émulation sociale absurde maanaam ngay tëkkandeel sa nit mbagg waa ji am na il faut que mu am wala say waajur ji la ko wax loolu bokk na li sonal askan wi maanaam fexe ba dugal sa bopp yow lii yaa ko teg sa bopp classe da ngay ko la mën ngay xeex pour dab ko loolu mën na nekk parce que yow ci li ngay xeex ce qu'on appelle la force intrinsèque et endogène mi ngi nekk sa biir yaram li may wax rek affaire yi xeex la kay boo xeexal moom daan ko te boo ko daanee war nga mën a raw a gaay waaye li nga xam ne c'est un facteur exogène maanaam dépendrewul ci yow c'est un facteur extrinsèque si je peux m'exprimer ainsi maanaam li nga xam ne yàlla mooy ubbi vannes yi jox ñii ba ñu ne waaye doy na ñi mën leen dara yow nga ne yow tu peux modifier le décret divin en ta faveur te amoo emprise yàlla loolu ñaan ko loolu bokk na zone nit ñi maanaam amuñ patience xaar loolu mooy ce que j'appelle l'émulation sociale absurde. Ensuite le dernier le mirage de l'euro mirage mooy da gis ñu ne la ah pourtant commerçant la woon de amoon na cantine da ko jaay dem kooku mooy mirage euro parce que gars yi bu ñu taxee euro sol benn costume karang-karang jaayu rek loolu vraiment c'est bon alors que les dollars ne se ramassent pas à la pelle ni en Europe encore mooy les euros ne se ramassent pas à la pelle gars yi ñu teg ne étage da ngay taxaw rek muy taw ngay dajale déedéet actuellement il y a beaucoup d'SDF kenn du la nangoo jël parce que ba ngay dugg ti entre de manière clandestine kenn du la employé parce que le territoire américain c'est le territoire le mieux surveillé boo fa duggee chaque jour il y a un agent qui te surveille te xamoo ko maa lay wax loolu 6 mois après ñu woo la tegal la ne dugg nga fi telle heure tel foo mënti dugg na xam nañ maanaam daal ay jëndale nga jël yëpp maanaam xëy na amoo ko nga jël sa xaalis bi nga amoon jël sa quantité tay lay dem ñu dem Europe parfois seen bakkan des fa parfois ñu dem liggéey amul maanaam finalement sax gàcce ngay am parce que nga doon yaakaar ni nga mën a régler seen problème mu kaa te mënoo ko régler yooyu bokk na ci ma jàpp ne mooy li gën a indi
immigration clandestine donc bu ñu cerner cause yooyu gis ne cause yëpp benn baaxu ci ay causes yi nga xam ne xeex ak moom dafa yomb dafay indi conséquence et conséquence bi indi moo tax ci sujet bi ñu indi déperdition scolaire bi gën a garaaw mooy yaay bi immigré bàyyi kër ga mu def noonu je l'ai écrit dans le panel vous les femmes quand vous n'êtes pas à la maison le foyer est terne man mi dox ak yow su ma ñëwee gisuma soxla damay tiit caaxaan ma de non bu ne ma day dem fenn dama naan ko non bul dem day sànne day teg ne man bëgguma mu dem ci mbokk yi mais gis naa ne moom c'est la pierre nodale la pierre angulaire boo ko rocce ma damay daal non te man je sais que ne je ne suis pas le surhomme de Nietzsche maanaam je ne suis pas le surhomme de Nietzsche waaw man je ne suis pas le surhomme de Nietzsche parce que doomu aadama la mais nga góor wallaahi dafa fébrile te xamu ko am nañ doole daw kërti kërti mais bu ma soxla si da ngay dem ay une semaine mais parce que xamul tax may am problème parce que lu mën gérer booy bu lu ma leen gérer man maa ngi am kër jam ñaaju mais fii laay fanaan fii maa ngi liggéey jàngeel lycée Limamou Laye je suis là lundi ba vendredi mais j'ai la structure que man bu guddi aw ma benn problème dame qu'elle est elle gère la maison te man benn booy bu ma ñëw mënu ma ko gérer biraan kaay ma expliquer la mat dem na yoon mais moom yaa bi ko gérer man mënu ma ko gérer te man je suis enseignant te moom jàngalewul moo tax il faut que ñu xoolaat lii il faut que ñu xoolaat mbir yi c'est-à-dire on ne peut pas continuer ainsi nga bu la si gën nax si nga cette police là cette gendarmerie là bu ñu àll ñëwoon ci géej gi duñu tey booy dem booy jigéen ñi la mën a tere dem ñoom kese ñu ci mën dara tu as beau leur dire toutes les théories duñu la déglu mais yaay moo mën a tere jigéen moo tere parce que ñoom ay équilibriste lañ papa ak yaay po fort mais man bi sama papa gaañoo metti woon na bi sama yaay gaañoo c'est la catastrophe góor yëpp donc ñoom kese ñoom lañ mën a dooleel ñu mën problème boobu ñu régler ko parce que ñoo xam ne nekk ci kër gi man am naa sama kër benn néeg bi nga xam ne je peux rester tout le temps doo fa dugg mais Dieu sait que la dame entre tout le temps dans cette chambre mais moom kër gi donc ñoom ñoo mën a gérer jafe-jafe yi ci lan maanaam buñ ko sasoo ñu sasoo ko bés bu daam yi ne nañ ko sasoo ñu jox leen jumtukaay yi war dooleel leen jox leen logistique bi maanaam accompagner leen ñu indi la solution parce que dañuy waxtaan ak xale ci biir kër yi xamal leen li nga xam ne xëy na yow en tant que parent mënoo leen ko xamal donc ñoom ñooy solution bi te ñoom yàlla di leen may ñun dañ koy xaw a négliger dañ ko am muy proactivité maanaam dañuy mën a am une lecture anticipée de l'environnement amoon naa benn dame bi ma nekkoon yàlla na ko suñu borom yërëm dame bi nekk moom cours bi bu génnee nit ñaa ngi waxtaan nekk moom day xool xale yi xam na kër yu amul ndekki xam na kër yu am jafe-jafe yi daa war na ma ndaw doo ma dimbali nangam saam mu ne ma j'ai un groupe de quelques élèves voire 10 lu ñu ndékki te fexe na ba xam dame boobu fexe na ba xam benn booy ndeka yaam dafa paralysé booy benn yëre lay sol man xëy na xaw ma ko wax dama naa ndaw tu es fou ma ne ko waaw ma ne ma ndaw booy ñëw te del bàyyi 3 heures dama gis ngay dóor bu baax ma ne ko noonu ba ñu tardé mu ne ma noonu kër yi moomul dépense te mère dañuy daw après tàngal ko booy bi 3 heures la koy lekk après daw ñëw bàyyil après jour nga mu rus man mu mës gis loolu ndekk moom mi koy set si nga moom muy enquête booy ba xam ne yaay ji dafa paralysé ñu dem seet fekk mère bi nekk tëdd mënul dara benn yër la xale bi lu sol xëy na ñu amoon suñu classe du nga ko seetlu pour vous dire que ñoom lu ñu mënee parce que ñoo jur c'est elles qui ont enfanté ñoom ñu mën a xam affaire yooyu donc je me dis que ne boo bëggee régler problème bëgg leen ci génne doo dem elles doivent être au cœur du dispositif parce que ñoom dañoo mën am flair dañoo mën a lire une situation moo tax sànq li ci syndicat bi man dama jàpp nga suñu syndicat amul li ci yéen la
du Sénégal amul nit ci yéen la wala leen takkoo ku ne naa indi 10 Sénégal bi mu fees te ku ne mën na indi 10 parce que talent baa ngi fi li ngeen war a plaider mi ngi fi te yàlla may na leen aaru convaincre ku nekk xëy na am nga 10 personnes yi jàngale 10 dispersé ku nekk bu campagne balaa année bi jeex da ngeen di 10 personnes yooyu mën na nekk te war ngeen ko mën a def parce que yéen am na foo leen di jaari nit dina am lu mu leen may ba defal leen li ngeen bëgg. Troisième chose mooy ne su leen dooleelee ñoom dañu mën am rôle de sentinelle ak rôle de vigie. Pourquoi? Parce que ñoom daa am li nga xam ñun amuñu ko ñoo am nañ seen mbootaay mën nañ si waxtaan ña ngi ca marché ba fa la ñëpp di dese parce que dañ ne ku dee ci yaa tàgg ku dee ca marché yaa tàgg seen bopp te ñoom ñoo fay dem yow ba nga togg naa dugg marché ñoom permanence ña nga fa. Donc je pense que boo bëggee nit xeexal la dara da nga koy jox jumtuwaay mais gars yi dañuy capter des ressources colossales par l'Union européenne ay milliards gars yi di ko séminaire gars yi dee si jaay yëpp séminaire leen rek parce que gars yi nga xaar ku leen faj ñoom ñuy séminaire dàq conclusion def ci tiroir yi gars yi dee ñu joxaat ne ay fonds séminaire ñaata fonds la les espagnols joxe ñaata fonds la Union européenne joxe ñaata fonds la italiens yi joxe ku ma sa dégg fi ne ñëw nañ sa koñ ne leen def leen la ñuy jàppale leen defuñ ko buñ ko defoon ci formation yi ak ci xale yooyu la ñuy dem ba xam ne xale bi il n'est pas forcément dit que dafa war a continuer di lawal jàngam rek que lawal jàng finalité bi yëpp pour am emploi la xale bi war na mën a am niveau CFE Limaamu Laay bi am na fi nga dugal ko fa mu dawal électricité ba am ci rudiment yi mën a installer bâtiment bu ci commencé que nga ne ko déyal bàyyil foofu perfectionné fa mais dàqil beneen xam nga employabilité moo bu ce n'est pas le mot adéquat c'est l'emploi. L'employabilité c'est quoi? C'est le fait de doter à un individu de compétences différentes dans la perspective de lui faire permettre de faire divers métiers. loolu mooy complet emploi moo tax ko état wax damay rey rek employabilité loolu de employé ba maanaam mooy nga xaaj ci côté yu nekk ba buy fattee nga ubbi bële mais menuisier nga rek tu es employable en menuiserie bu fattee day nga c'est comme le commerçant bu jël xaalis yor ay milliards injecté ci benn domaine rek aussi rek muy am xaalis bis bu doon tëjoon mu yàqu. Il faut aller vers la diversification. Or les métiers aujourd'hui il y a plus de cloisonnement, les métiers sont comme des vases communicants. Ki mën électromécanique war na mën a électricité war na mën a leen loolu la xale da nga koy jëm a jàngal ay formation nga xam ne dina mun càpp fii bu tëjee mu dem càpp fële am fa dara loolu mooy problème parce que coowu immigration clandestine yedd nit ki baax na xale ko baax na nga wutal ko métier baax na parce que li gars yi tax ñuy daw yëpp lenn moo sonal nit ñi foo dëkk ba doo fay location dépense kese war la loolu la booy di wax man sama yaay laa bëgg tere lu ñu wax mu bàyyi moo tax ma ne ngeen a mën a régler problème bi effectivement je les comprends parce que yaay dafa fort moo tax dama ne bu ñu lëkkaloo ak famille jox leen moyens yi waxtaan ak ñoom génn bureau yi bàyyi séminaire yi problème bi faj parce que xale bi mooy xam ne xale bi jàngul mu wax la ko nga gi nga jëm ut foo ko dugal parce que booy yi di traité boo xam ne ñaan lu amaguñ ñu conseillé non xalaatu moon lii actuellement Limaamu Laay c'est le riche man dama gis ne booy jàng affaire métier oto wala dara ma ne ko booy mën nga métier bu daal ma ne ko dama nga perfectionné Limaamu Laay mën nga lire ma ne ko dama nga jàngi nañ la jàngal li nga xam ne après dina jur laay booy yëpp ils ont leur métier ñu foofu donc bu ñu fexee ba gars yi am métier parce que dañ naan la fii li ngay def fi Europe moom ngay def fii te Europe bu ñu la fayee $1000 wala 1000 euros wala 1500 euros yow da nga teg ne fay nañ la alal on t'a payé l'équivalent d'un ouvrier non qualifié au Sénégal parce que euro 1500 euros j'ai suivi une émission benn famille am ko jabar ak jëkkër lañ mais il souffre xam la ñuy lekk ci mbalit mi
1600 euros la ñuy fayeeku jëkkër ji moo koy fayeeku jabar ji day dem bu xëyee ubbi lay mbalitu Europe yi xam nga bokkuñ jël orange yi nga xam ne man jëndoon naa ko lekk ma ko defar ko ci benn bu takk ko defar gâteau yi takk ko mu ubbi frigo bi mu ne lii yëpp de lii rek laa si jënd mu ne li ci def bi mbedd bi lañ koy ramassé waa ji laaj ko lu tax mu ne gis nga fu ñu dëkk mu ne c'est parce que une porcherie maanaam fi mbaam yi fanaan ngeen baal parce que mu ne ko 1500 euros yi mënuñ ci régler suñu problème yëpp booy bi am fii 75 000 fii 80 000 100 000 francs les 1100 euros loolu lay doon foofu parce que la vie est de plus en plus chère moo tax ngaraaf bu ñu bëggee rek immigration clandestine il faut qu'on lutte contre la violence financière xam nga li violence financière Macky Sall yokkal nañu salaire gars yi di jublu waay dañuy takk deuxième femme karang-karang kaay la ñu natt karang-karang natt yëpp dakk na natt yëpp dakk na kenn mënut a génne 100 000 parce que Max disait ceci les pauvres ont des besoins de pauvres les riches ont des besoins de riches journée boo ko ne ko takkal bu montre 25 000 da lay duma ba nga tëdd dépasse dimension montre en diamant lay takk mais si dul bokk kalandoo avion lay jël bu moomal boppam parce que un riche il ne pense qu'avec la conscience d'un riche boo nee damay jigéen ba ne damay jënd man benn gesneeru 80 000 francs benn moom jigéen kii moo bëri caaxaan man de bu ma amee ci mètre téeméer yu marché ngi sant yàlla parce que il raisonne il a une conscience de pauvre doole moom foofu la toll enseignants yi nag daloon na leen mag yi yokk gars yi di tëbaka dal ma leen xaar ba mu pare c'est la violence financière qui va s'abattre sur nous potuton 1200 mi ngi 1600 ceeb parfumé saako 50 kilos mi ngi jar 23 500 25 000 nga jënd demi saak bi saako 12 500 donc dala jox main gauche tibb main droite damay profité ma glisser rek la wàllu benn problème gars yi naan way suñu 10 000 yi ñu ñëw ne suñu 10 000 dama ree xam ne ndeysaan am na ñoo xam ne dañu fi leen ñëw di saaga Macky te suñu syndicat ñoo mënul négocier booy négocier domaine bu métier da ngay laaj xam nga rémunération métier la man j'ai un master 2 en rémunération gars yi yokk nañ kër man laaj man la am na gars am na seen salaire day wàññeeku de dana gaa noonu ndaw yi da nga dëgër fi ma la baax na ku ci gëm li ma wax goreel bu ñëwee nga waxoon li la dal parce que en rémunération dafa ñu naan le chevauchement ngay am 410 000 gars bi yokk la 10 000 wala nga daloon desoon ci tranche bi nga doon fay en impôt mu basculer ci benn tranche supérieure foo doon fay 50 000 ñu fay loolu 75 000 francs ñaata nga perte 25 000 francs alors que 10 000 francs la jox ñu dóor sa salaire daal moo dal gars yi la FAPAS gars yi juumuñ de juumuñ yaay chevauchement da nga dugg fi nga xam ne sa maanaam sa grade eggu fa mu yokk la en impôt mais yokk la en grade qu'est-ce qu'il fallait il fallait une augmentation hiérarchisée wala une augmentation nette sans impôt suñu Sénégal il faut que ñuy laaj di coopérer nit ñi parce que loolu métier la c'est une science comme les mathématiques donc pour rek bañ a guddal immigration clandestine il faut de bonnes politiques publiques maanaam am njiit bi nga xam ne soxlaam ak soxlay waa këram ak soxlaam giiram da koy teg fële soxlay réew mi lay jaar li may wax un bon njiit mooy njiit bi nga xam ne buy tëddi soxlay doomu aadama lay tëddee su yeewoo moom lay yeewoo ñëw bureau di liggéey il doit penser à cet habitant de Mako qui habite dans une zone aurifère et qui a des problèmes d'eau potable c'est ça que je ne peux pas tolérer à nos gouvernants nga ne leen jóg leen fi ñu jaxase suuf si Ashanti Gold Fields réglé ko génne ko mu nekk ay lingots d'or mu yóbbu ko Australie ñu jox ñu benn impôt fay suñu travailleur après polluer air bi gars yi di naan ndox ngeen déconné préfet ne tirer leen si noonu c'est un crime man ma toog ci or di tàllal loxo c'est inacceptable moo tax gars yi da nga ko mën leen saa yi da ngeen nekkul seen position rek parfois nga dayee da nga koy defee yoon mu dee parce que munoo toog ñu lay addu kalpe nga koy d'accord te yàlla dane nga booy xeex ci loo moom nga dee si jaar la boo reyee kooku moo perte c'est la réalité dañu war a bàyyi séminaire yi
ces grands théoriciens ces trompeurs là ces intellectuels là di emmagasiner ay ñëw journée 800 000 ay 1 million caaxaan rek wax ci terrain bi la. L'Union européenne a investi beaucoup d'argent. Cet argent-là aurait pu servir à moderniser des écoles, à ouvrir des hôpitaux, à créer des métiers jël ay booy yóbbu leen ci métier ñu fayal leen et 8 milliards kenn du ko gis loolu mooy problème bi. Ces ressources-là doivent revenir aux populations moo tax ma ne bu ñu amulee de bonnes politiques publiques duñ ci génn. J'ai un ami qui est affecté au Japon à l'ambassade du Japon fi mu ne cëpp li mu xool mooy fii amul jàkk mais leen da yëm na ko benn japonais daa tey la yow monte bu dul retard lañ yaru ne coach mu ne ma ñii bu ñu doon jaamu yàlla dem àjjana ma ne ko loolu rek la mu leen def mais seen mandu mën na leen jaamu yàlla parce que duñu fooyee le bien d'autrui amul agression police du amul mu def ñun sax ñu ngi ñëw parce que dañuy on est amer Sénégal da ngay yeew rek amer da ngay yeewu mer kenn defu la dara parce que on a de mauvaises politiques publiques. Japon courant moo coupé premier ministre ñëw taxaw sëgg pendant la durée de la coupure fii courant di ko ba ñu naan ko amul loolu dama taali soddal. C'est cette désinvolture de nos dirigeants qui fait que booy nañ naan comme ni la demee nañ leen bàyyi ak seen réew jël géej parce que li ngeen xamul nga booy bu ñuy dem est-ce que xam nga ne booy période bu ñuy dem la ñuy dof voyage boobu c'est un suicide mais booy waajee xaru da ngay dof si nga le gendarme là kii joué ba fan yi mu rey boppam mu LG yi les gens dañoo quand c'est une mort banale mais tim arme na xaar ma tirer sama kaw kooku il n'est pas donné à n'importe qui ma du ma ko def parce que je suis lucide j'ai toute ma lucidité j'ai toutes mes facultés mais waa ji moment boobu dem na ba nga xam ne ses facultés ont été inhibées par ses problèmes en ce moment il avait besoin d'un psychologue pour ne ko waa toogal nañu waxtaan ñu xool sale lañ ciy coppati waxtaan ak gars yi ngay fay moo gën nga rey sa bopp parce que tu te tues pour des problèmes tu crées un autre problème le problème dans le problème donc loolu yëpp ci politique publique ab travailleur soo ko mettre dans de bonnes conditions wala sax nga mën na ko am accès à l'habitat doomam di fanaan fu wóor jabaram di fanaan fu wóor gars yi soxla wuñu immigré parce que Sénégal yor na fi benn potentiel bu ñu koy exploité bi nga xam ne war nañu mën a def donc lépp ci politique publique la tëkku yéen nag ay lingeer ngeen ay jàmbaar ngeen seen doole ak seen xam-xam ngeen di demee waaye pour lii ngeen mën ko faj da ngeen def loo leen mën mais bu leen état bi accompagné wul ce sera comme le migré si suuf rek da ngeen di pousse xeer bi ba ca kaw teg na egsi na xeer bi wàccaat parce que fekk ngeen toog parce que li sonal nit ñi mooy ndóol dafa metti ndóol il faut nga gëm yàlla dëgg pour mën ko mën nga bëgg a faju mënoo ko leneen ak leneen amoo ko vulnérabilité sociale dafa metti nga dëkkandoo gu nit mu tiim la gaare 5 oto 6 oto di régler loolu ak loolu yow ngay jël wëñ xool ban yëre ngay rafistole pour nga solu wala sa doom dem école kooku boo mu gëm yàlla saa yi bu ñu la yoon immigration ngi da ngay dem moo tax suñu télé dama leen compte barke salaatul fatima duma seetaan télé man dama gedd réew mi parce que non si non soo caaxaan de barke salaatul fatima duma seetaan télé xamul da parce que dañuy caaxaan ils font tout pour essayer de noyer le chagrin des gens dans les caaxaan tëbaka dal nga tëdd na guddi problème yi ñëw dëkk bu mettee da ngay toog waxtaane ko di ngay dut baaraam ci problème pour ñu régler ko et tant qu'on n'a pas ce courage d'aborder les grands problèmes sur la place publique du ñu am mukk saafara Japon pour arriver à ce niveau dañoo xeex Corée en 60 Sénégal la ko rawoon aujourd'hui kër goo def la marque coréen soo gaarewul Hyundai yaa ngi am Samsung les dragons du sud-est actuellement aux États-Unis yenn dëkk yi sont les dragons du sud-est ñoo leen solal c'est le Singapour c'est le Vietnam c'est le Hong Kong ñooy solal gars yi xam nga dañoo liggéey ba ñu jógee ci ay jafe dañoo toog waxtaan ne lii mooy jafe-jafe bu ñu ci dellu nañ dem ci lii te courage boobu lañu amul moo tax damay politique du ma leen fa mu far mooy nañ ñaan yàlla am njiit bu baax kan la xaw ma
ki ma faral la wala keneen la mais bu dee ki ma faral moom naru ko doon yàlla bu mu ko am na yàlla def ki gën ci ñun jël ko parce que réew mi 64 ans après ah vraiment on ne peut pas se permettre de rater le virage gars yi raw nañu de baax raw nañu bu baax man dama yor ay classe parfois dama naan non lii du métier des gosses indisciplinés te peu bi ma ko ci am gars yi amuñu ko ci man sama classe c'est l'enfer dañoo wax da ngay jàng wala ma dafa la bagage yeneen gars yi dañuy am ay problème moo tax ma ne ñun dañoo war a armé ñu ñoo yor solution yi rawatina yéen donc loolu la amul lu ma leen waxtaanal sujet bi maanaam c'est un sujet de thèse de doctorat bi nga xam ne mën nga ci bind 400 pages yi ñuy laaj en doctorat c'est 400 pages et te du jeex y en a à boire et à manger loolu la quoi ngeen baal ma. dina la gunge incha allahu rabi dina la gunge ci loolu et nous avons des philosophes également qui sont là et c'est sûr que encore une fois mbir mi dina gën a dem kanam soobee yàlla donc nee naa li Moussa wax moom da ko jàng mën ko xam ko moom la ñuy yebbil loolu ngeen di wax di yéen wala fi moom la ñuy yebbil fii donc comment ci day xaw a jafe indi ci leneen lu ci améliorer li mu wax nii day xaw a jafe man li ma leen doon suggérer mooy cette occasion là on l'a pas tous les jours yàlla def na ñëw ngeen EG da leen sas de EG da leen sas ci massification syndicat bi EG da leen sas ci taxawaay bu bees c'est vrai yaa ngeen taxaw mais dañoo bëgg taxawaay boobu gën a yokk pour man occasion la tey ngeen xoolaat seen organisation bi c'est-à-dire la section féminine nen nga koy gën a kàttanale seen waru leen jóge fii tey amu leen une feuille de route par rapport à la massification du syndicat ngeen xam ne au sortir de cette rencontre là da ngeen di woo EG et son staff ngeen ne ko ñun kat par rapport ak li ñu waroon waxtaanee lii ak lii la ñuy gis comme ça syndicat bi jàpp ci donc man loolu laa xalaat encore une fois que immigration clandestine bi ak lii du ñun ñoo koy lijjanti c'est vrai am nañ ci xam-xam am nañ ci ay idées su soobee yàlla dañ continuer ko défendre mais ñun li ñu ëppal solo en vérité mooy suñu organisation bi OIS bii nan lañ koy gën a kàttanale te loolu yéen lañ ci yaakaar gannaaw yàlla. donc la journée étant une occasion et l'occasion fait toujours le larron c'est ça hein étant une occasion pour que daje ngeen tey doo leen ko am tous les jours ngeen gën a waxtaanat man de loolu laa ci xalaat kon EG su dee si sa comme ça ñun ñu suñu bu rëyee continuer suñu waxtaan yéen ñu bàyyi leen seen salle ngeen waxtaan xool vraiment lu jëmale seen organisation ci kanam. am na loo xam ni échangé nañ ci keroog ak présidente muy encore une fois on l'a dit et redit mais entre enseignants on peut s'accepter la répétition parce que nous tous disons qu'elle a une vertu pédagogique muy au moins section OIS yi nga xam ne nekk nañ ci Sénégal à commencer par Dakar ñu ko jël par IEF xam ne Dakar am na Guédiawaye am na Pikine des zones yoo xam ne loolu était très bien présentes représentées mais depuis un certain moment aussi nous commençons à perdre du terrain c'est ça la vérité ñu jéem a xool qu'est-ce qu'il faut faire pour reconquérir ces zones là kon fii du jafe su ko waxtaan ak seen biir may de Guédiawaye ak ñeneen ñi ñu nga xam ne kii nii élève de Kounel nu tuuti Kounoune madame Dia Kounoune tamit yaakaar naa ak ñeneen ñi fi nekk ñu xool d'abord fii Dakar même suñu amagul kenn sax bu ngeen bindee benn feuille ñu xool IEF yi par exemple Dakar la Pikine Guédiawaye Sangalkam Rufisque 1 Rufisque 2 et cetera taf mën nañu xool ku ne si ñun dina am zone boo xam ne sax même soo suñu fa amul sax benn membre comme ni ko ñenn di defee rek man de xam naa fa diw naa waxtaan ak moom parce que dina jafe loolu Sénégal gi ñu génne fi benn zone yéen ñi fi nekk ñëpp xam leen fa kenn Adja def na ko fa passé elle nous a mis un rapport avec et pas forcément une femme mais comme c'est une femme de préférence su nekk femme dama nekk aussi nekk góor mën a ñëw dugg ci groupe bi tamit ci ñun avantage parce que moom dina mën a campagne keneen Adja la présidente temps est passé woon nañu amaat ji dem Koungheul elle s'est battue ba ñoo xam ne xamoon na leen Koungheul boo dee nag amaat waxtaan ak ñooñu ba tey ñooñu ñu ngi ci biir syndicat bi li ñu xaar rek mooy seen ci ko commencé affiché soo ko defee noonu def ko biir Dakar def ko Thiès def ko Tivaouane waa de la présidence de Cheikh Tidiane def ko Tivaouane def ko Mbour
yaakaar naa balaa ngeen di génn fii au moins tey dinañ am conclusion avec une liste ni liste bi mooy section yi xam ni amaguñ fa ay membre te yaakaar naa ni war nañ ko mën a am ku ne ci yéen nag su ko mën a ki tàng bi baax na su ñibbee këram mu jéem a xalaat it man kan laa xam ci ñoo xam ne bokkoon naa ak ñoom promotion mbaa bokkoon naa ak ñoom xëy na mbokku direct wala bokkoon naa ak ñoom école benn zone après nga jóge fa parce que xam nga yoon yi ngeen jaar Ablaye Dieye mi tey Saint-Louis ba mu nekkoon am na ñoo xam ni bu ñu ne woon xëy na IEF Koungheul mu ne écoute Saint-Louis nekkoon naa fa ak monsieur Dieng xam naa ne temps yi mi ngi Koungheul il pourra parler à Dieng non su ko defee yaakaar naa suñu defee loolu on pourra réussir un bon maillage xam ne au moins dañu mbóor ni OIS nekk na partout d'autant plus que nous avons été informés d'une bonne nouvelle. Il y a des possibilités à 99% que les élections soient reprises. L'élection de représentativité. Il y a le CELS-A qui avait déposé un recours après la Cour suprême. Donc, il y a la possibilité de faire l'élection. Si vous avez élection, avec le travail que vous avez abattu, vous avez présent encore une fois à la table de négociation. C'est la proposition que Hamidou avait faite. Mais apparemment, si vous y adhérez, nous nous rapidement, nous retirons les pro, à moins que nos frères, mon cher ami Ba, et mon ami Ablaye Dieye, nous